بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقدار العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi del seeti nañ sunu jotaay bi di fàttali bés bi di ci fàttaliwante ak yéen di ñaan tabaraka wa taala yàlla nañu defal tawfiix ba lépp luñ fi wax rek yàlla nekk njëriñ ndax in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim mu mel ni bi ñu commencé koor gi ba léegi ñu ngi nekkoon di ndam nabi ci alquran di ci fàttaliwante di ci ñaaxante nga xam ne mooy kitaabu rabbi wala mooy azamal kutubi wala mooy repère bi nga xam ne ñëpp moom lañ war a jël def ko seen guidance ndax ñu bañ a juum mu mel ni tey nag waxtaan wi dafay orienté wu jëm ci ay question yu fi wàcc ay laaj bi ci jëkk mooy di laaj ndax alayhi salaatu wasalaam laylatu isra wal mi'raj ndax gis na boromam wala déet balaa loolu ñu nuyu sunu techniciens yi ñu àndal di ànd ak ñoom jamono ju ne di sunu ñaar ñu tedd ñi di Alaji Cissé ak Maam Cheikh Diop di leen ñaanal yàlla guddal seen fan wéral seen cër di nuyu ñu ñuy seetaante di ñu déglu yëpp di ñaan yàlla xéwal yàlla moom duñ dootee ko ci yéen ak seen njaboot di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu di nuyu sunu kilifa yëpp rawatina nag sunu xalifa généraux yi nekk ci Sénégal yàlla bàyyi ñu leen fi lu yàgg lool ci ñu ànd ak wér tabarakallahu yonent bi alayhi salaatu wassalaam léppam lu ci jàmm war a xam rek yàlla daf ko jàngale ci alquran lu mu waxul ci alquran rek xamaan na amul xam gi amulul ñu benn njëriñ réeréy gi amulul ñu benn lor lépp lu yàlla waxul ci alquran rek ndax moo ne ma faratna fil kitab min shay fàttewuma dara comme lu mu ci deful rek dafa nekk ne loola ñàkk gi nekk ci alquran ji amulul ñu benn njëriñ nekkam gi amulul ñu benn lor waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndeysaan comme niñ ko xamee bi mu juddoo màkk ci circonstances yi mu juddoo ndax gannaaw bi nga xam ne yaayam war na la lor wala leer gi jóge kooni ci abdullah muy way juróom bu góor dem ci way juróom bu jigéen muy aminat bintu wahbin radiallahu taala anhuma ñaari weer la fa def rek way juróom bu góor dajeeg boromam subhanahu wa taala kon mu juddu fekkul way juróom bu góor ju dund mu nekk jirim juddu nekk jirim yaayam tuuti la dund ak moom génn àdduna maamam jël yar maamam tuuti la dund ak moom génn àdduna bàyyi taxam te muy abi taalib nga xam ne mooy bàyyi ali karamallahu wajhu wa radiallahu anhu jël yar ba moom it fi mu ko gën a soxlaa foofu la faatoo moo jigéen bi jël na fi soxna ci ñaar fukki at ak juróom dund ak moom ba kero yàlla di ko yónni li ma bëgg a wax mooy kero bi mu ganee àdduna ba fi muy amee ñeent fukki at déggul fi cem ay ndeysaan rek la doon dégg bokk yi bëgg ko di ko taxawu di ko jàppale waaye kero bi mu ne yàlla ma yónni ci yéen kero la problème am kero la problème am yi xew yépp ci métit kero la am waaye bi mu juddoo ba fi muy amee 40 ans tur wana tuddee nañ ko tur wi ci gënoon a neex tax te gën ci siiw mooy Muhammadul Amin mooy ki nga xam ne ñëpp boole wóolu ko wóolu biiram wóolu biteem wóolu ko ci seen bopp wóolu ko ci seen njaboot wóolu ko ci dëkk bi wóolu ko ci lépp kooku mooy al amin waaye keroog bi ko yàlla yónnee tabaraka wa taala ña ko gënoon a bëgg
kero ñoo ko gën a bañ. kon lan la iñaan moo judd wala lan la? wala fii nag wax nañ ne saa bu xéwal yokkoo noonu yokk tabaarkal sallallahu taala alayhi wa sallam. ko defee ci noonu ci la ko waa Màkk buntu xatal di rey ñi muy àndat di leen dóor ci waxinu bëgg a tontu question bi rek, waaye ñu jël tuuti ci histoire di ko buntu xatal di ko def bépp mettit moom ci jëmmam ak képp ku ànd ak moom. mu ne ku am kër baay am nga kër ndey, te sama yaay comme Taïfa la dëkk, xaaral ma dem seeti sama waa kër nijaay. mu dem comme ni ngeen ko xamee, mag ñi ko dalaloon ba mu am yaakaar dañ koo wor boole ko ak njaay àll yàgg nit ñu dese xel ñaag xale yu ndaw yi ñu koy def métti tël ba mu sonn fa lool sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. bi mu ñibbisee nekk ci néeg jigéenam ba wala bàjjanam ba, fa la ko Jibril fekk na ko bu la waa suuf di toroxal tey sa borom yóbbu la foo xam ne tànk mosu fa tegu te tànk dootu fa tegu, kenn mosu koy am te kenn dootu ko am yow yaa koy am, boo ci paree kenn dootu ko amati sallallahu taala alayhi wa sallam. fekk balaay loolu Moussa alayhi salaam wax nañ ne la ba dafa amoon privilège di wax ak boromam, di wax ak koo gisul nag. bu wax ji neexee ci sa xol di nga am envie wu gis ki ngay waxal. moo tax Moussa dafa xëy bés rek ne rabbi arini anzur ilayk, waaye yàlla wan ma sa bopp ma gis la. yàlla na ko Moussa lan taraani, man duñ ma di gis de, waaye nag walakin anzur ilal jabal, am na montagne bu gënoon a mag. mu ne ko xoolal ci doj wi, doj wi de dinaa ci def tëjjali, danaa ci feeñal dara ci man ci leeru yàlla subhaanahu wa taala ndax yàlla xajul ci dara. waaye fa in istaqara makaanu fa sawfa tarani, doj wi bu fekkee supporté na la fay feeñ, amaan na yow Moussa nga man may gis, amaan na fa sawfa. alquran ne falammaa tajjala rabbuhu lil jabal, nu dajoo def seey fa xara Moussa sa'iqa, Moussa daanu xëm. moom yëfi wàccut ci moom, ci doj wi la wàcc, comme mu ñoon ci wetu doj wi Moussa daanu xëm. bi mu jógee la mu doon wax da caa génn, moom jógee la mu doon wax da caa génn, moom jéematul a gis borom bi tabaaraka wa taala. nga xam ne ci jagle yonent bi alayhi salaatu wa salaam moom nag bi nga xam ne dund na loolu, bindut leetar, ñaanut yàlla pour gis ko, yàlla moo ko récompensé loolu. ndax bul fàtte ne bi mu jóge koo Taïf ñu boole ko ak dawkat yi ak ñi seen xel dem ak xale yi ñu koy jam ba yaram wi di nàcc, mba yàlla bi mu ànd doon di ko daw di ko wër xeer yi di ko dal, ñu sonn lool. bul fàtte ne malaaka ma feeñu na ko ne ko waxal boo ne pib rek ma jël ñaari montagne yi seq Taïf daal di leen fënqalante, daal di leen dóorante, Taïf moom raaf ci kaw suuf. mu ne déedéet yàlla moom bugguma loolu. ixfir li qawmi fa innahum laa yaalamuun. allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam. waaye yàlla jéggalal sama ñooñ ñii ndax dañoo xamul li ñuy def, jéggal leen. moo tax bokkut ak kenn sallallahu alayhi wa sallam. waaw mooy xayrul xalqillaahi kullihim. yàlla jéggal leen. gis nga tey Taïfa bokk na ci capitalu islam yi. yàlla xamoon na loolu, waaye da doon wane su waayam li ne li tax mu ne moo gën, dëgg dafa gën. waaw ndax yàlla wala yuhtu bi shay'in min ilmi illa bi ma shaa, lépp dara du ko échappé, lépp mu ngi tënk ci xam-xamam subhanahu wa taala. ci noonu nag ci la Jibril ñëw na ko sa borom moo la soxla ànd ak buraax. al buraax mala la comme ni ko téere jàngalee, jëmma wa day niroog jëmmi berkel wala fas, fekkee loolu nga xam.
berkel mooy daa ba jee xam ne day yore xaw a yore cëri mbaam te niroog fas moo ëpp mbaam te yeggul ci fas nee nañ moom noonu la toll kanam ga nag kanamu doomu aadama la yore taaram ba daal kenn mësu ko gis moom alburaax mu ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam ñëw jël Seydina Muhammad alayhi salaam ci tukki mu doy waar moom li muy al israu wal mi'raj al israu mooy tukki bi jóge ko Makka ba baytul maqdis al mi'raj mooy bi jóge ko baytul maqdis jëm ba fa neex yàlla subhanahu wa taala comme ni ko alquran waxee subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nurihi min ayatin innahu samiul basir aw kama qala subhanahu wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam jibril ànd ak moom ñëw ci baytul maqdis dafa xew fa taxul ñuy jóg waaye ala kulli alin jiite na fa anbiyaa yi mursalina yi ak awliyaa yi ñaari rakka jóge koo fa nag jëm asamaan ànd ak jibril guddik tey di guddik juróom-ñetteelu fan ci weeru koor naafile yi ñaari rakka la rakka bu ne nga jàng fatiha benn yoon qul wallahu ahadun fukki yoon ak ñaar ba pare nga teg ci qul a'uuzu bi falaq benn yoon qul a'uuzu bi rabbin naas yi benn yoon incha allah rabbi yàlla defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullah